abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di toftal suñu nuyoo ci ñi fi jot a jaar ngir bañ a guddal gannaaw loolu ni ko ñëpp xamee dafa am benn comité boo xam ne mooy comité de pilotage centenaire Serigne Darou Assane Ndiaye ngir téeméeri at yi nga xam ne moom la Serigne Darou Assane am ci biir suuf ñu fesal ko dundal ko ci ay réalisation loolu nag bi ñu amee yéene ji ci lañu boole suñuy doole muy fédération jamaatu ahibaay Cheikh al Hassane bu Touba bu Sénégal ñu jël fa lu toll ci 13 personnes muy fukki nit ak ñett diggante majlisul usra ak minanu baaxil xadim te ñuy benn ñu jël fa 7 personnes jël ci diaspora bi bu ñu ko waxee mbooleem lu aju ci tukkikat yi rek 15 personnes ñu boole leen ñu toll ci 35 personnes ñu waxtaane nag ngir li tàmbalee ci 1er janvier 2024 ba 31 décembre 2024 diggante boobu ñu fas yéene ci liggéeyal Serigne Darou Assane loo xam ne dina la tegalee doon loxo nan koo làmp teg ko la ca jiitu mooy àggale daane Serigne Darou Assane ji nga xam ne nii yaakaar naa jamono ji ñu toll ko fa teew danga gis ne liggéey ba waaxu na bu wér a wér sori na lool ca la bokk waaye jumaay Daaru Jaañ jaam ko àggale ko ci la bokk waaye def benn documentaire boo xam ne day ànd ak caravane ci dëkk Serigne Darou Assane yi ak njaboot gi ca la bokk te am na lu ci jot a tàmbali rawatina dëkk yi nga xam ne ni nag jeexital Serigne Darou Assane dafa ne mooy Serigne Darou Assane jaar na fa dem na ca tàmbali waaye bokk na ci def benn journée culturelle boo xam ne dañ koy jëmale Serigne Darou Assane loolu bokk na ci yooyu nag bañ ko tàmbalee ñu xam ne lii ngir mu sotti faaw mu am ay koppar yoo xam ne moo koy gunge ci loolu lañu xayma woon lu toll ci 65 millions yoo xam ne ni jàpp na ne moo war a taxawu liggéey bañ ko xayma ba noppi ñu gis ne faaw ñu ubbi buntu jaayante boo xam ne ci la nit ñi di mën a jaare def ci seenu ñàkk ngir liggéey ba mën a yem buntu boobu bi ñu koy ubbi it bu dee nii ci Sénégal nii lañ ko ubbee te bu teewoon keroog dañuy def lancement ba ay la leeroon nga ci sa bopp ni ko ubbee mooy dafa am dossier boo xam ne ni 100 000 francs la ak boo xam ne 50 000 francs la ak boo xam ne 25 000 francs la ak boo xam ne 15 000 francs la ak boo xam ne 10 000 francs loolu mooy li ñu ubbee woon bu dee ca bitim réew fu mel ne Europe 100 euros ak 50 euros bu dee fu mel ne Amérique $100 ak $50 waaye li ñuy liggéey bi nag ak joyante yi gis ne war nañoo gën a dolli reçu yi comme gën a jàpp ne moo tax bii bu dee fii ci Sénégal dolli war nañ ci reçu boo xam ne nii 5000 francs lay jar ak boo xam ne nii 2500 lay jar bu dee ca Europe loolu ñam ci
10 euros ak 20 euros kon loolu mooy buntu yi ñuy jaare ngir mën a tàbbal saw ñàkk ci liggéey bi loolu nag ñi ciy soññi mboolem njaboot waaye nag ak mboolem kilifa yëpp ndax jëmmali yooyu ñu bëgg a jëmmal seen daara sax lu ci nekk ay lu am solo ndax daara moom kenn mënut a tudd seen daara sax te tuddoo daara jumaa yi kasaane loo xam ne nii nit ku ko bëgg a xam wala ku ko bëgg a fàttali ku jaarale man koo xamee loolu yaakaar naa am na solo lool kon yooyu moo tax ñu bëgg ñu gën cee góorgóorlu kenn ku nekk fala suñu borom subhanahu wa taala toll la sa doole kilo si yi ma wax nga jaarante ci ak seen Daaru Xasan te xam ne bu dee ab dërëm yi te mu toll ak sa doole te yéen a ngi seetalal ko yaa ko joxe am million te tolluwaay boobu di tolluwaay rek yéen a ci yem kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax daara ja ma koy sonn bu wér a wér ba jamono jii ñu toll bii di ko wax xel daal na te bu wér a wér ba génn it bu ñu waxtaanee ak comité de licence bi ko seqal ci lépp loo xam ne ni daf caa gëraat ba lépp jeex am na yéenay jébbal caat ci sëriñ bi ci le 19 janvier bi nga xam ne mooy ñëw boo xamee ne yàlla def na it kaamil bi nga xam ne moom lañ bëgg a bindal seen Daaru Xasan ci le 18 ba bu ñu koy jébbalee le 19 ba am nañu yéene yi boole ko ak caat daal te yaakaar naa loolu lu am solo lay doon ba tax na. ñi ngi soññee ajjuma insha allahu rabbi ci ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu teew ca daara ja ngir man ko setal bale ko raxas ko ba mu set wet ndax man na nal ci adi lu bare bari féete na boor kon loolu la ñuy sàkk ci mboolem mbooloo yi fi nekk yëpp ba nga xam ne nii lépp luñ ci bëgg def rawatina kaamil bi ñu bindal si Daaru Xasan ñu man ko koo defal ci barab boobee waaye bu ñu noppee li ñuy def yëpp it ñu mën koo jël jébbal ko sëriñ bi ci ni mu ko bëggee kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne comité pilotage bi waxoon na ne ñu jàllale ko kon nag am na yeneen i liggéey yu des suñu kan muy jumaa ji ma wax léegi muy karawaan bi nga xam ne moom lañ war a def ak la ñu àndal waaye muy sunna culturelle bi nga xam ne moom lañ war a def ak yeneen i mbébét yoo xam ne nii bu lii jàllee incha allah danañ ci mën a dugg loolu nag la ñu koy may muy man ak yéen kenn ku nekk ci ñun fas na doole toll nga jaare fa jaare teg seen Daaru Xasan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV